waaye yéen a ngi doog a ñëw nii et bala ngeen physique taxaw nii lamañ mën ta lekk morom ta ñoragul yéen a ngi doog a ñëw yéen man ku ne xamal fu ma dëkk dafa sori te circulation bi damaa baare bu doon xaalis la nga jug bu doon xaalis la nga jug bëggal aar bi yow foo nekkoon yow it waxoon naa léegi mu bale fii balaa yéen a ñëw parce que man paa bi dama waxoon bala ngaa def dara sangal xar yi ba pare ma nekkoon ci xar yi nag mais li tax ngeen ñëw fi fekk bale guñ ko woon léegi moo tax mën naa ne bu fekkee nii lañ bëgg a liggéeyee moom du dem parce que déjà ñu leen kalewoo leen li ngeen di def di tardé ay heure man damaa waaru ni ngeen bëgg a jàppee seen aar du ngeen ñëw heure du ngeen ko respecté te ñun ba ñuy nekk ci fecc ñun dañ naa respecté heure mais bu ñu ñëwee ci saa bi sa fekk ñu bale ko ñun dañ koy bale parce que aara ñu toll foofu max kii di lay bàyyi leen lay déjà li ngeen def keroog ca soirée ba rek ba ma ñëwee man nelaw ma dem ba soirée ay décembre kii di mbëkk sa morom kii di arrêté sa morom pour lan am fecc da nga koy cadré nga masi cadré sa yaram xam li ngay fecc lan la yow moom yow gis naa la yow danoo wëndeelu benn wëndeelu ñaar pour man sa nga affaire yi 2 nga wax man 59 tournée la doon ci man damaa burle engagé waxal déedéet te defal naa am na wax ji du loolu de léegi ak kumbis dama yaakaar ne bi ñu fecc ji seen i fadale di seetaan parce que ñoom li ñu répété mais yow yaa ñu zoom fecc mi boo ñëwee ba jàkkaarloo ñu nga zoom fecc mi reetaan sourire lii da laa fa def bàyyi lépp solidarité te nga wax dañuy ubbi fecc mi man daal lenn laay wax boole kag ree man daal bu ko bëggee changé wu seen comportement man damay xam ni may def man fa tubaarikàlla li may def ragaluma ko parce que man may xale noo reculé ak duur nga tool xal ma ñëwaat dama xam ne fecc mi yaa ko téye kon nag damaa bëgg ñu respecté pay te cadre yow moom keroog gis naa la ngay sànneeku al sànneeku am fecc da nga koy mesurer sa bopp ngir yàlla utal buum yow sa bopp ba nga ne moo du dëju baar dinaa yëngu di nga yëngu maanaam bu yàq laay wax ak yow waxu géwal bu ma nee yeewal sa bopp maanaam da ngay fi may waxee ndax 4 pas yi xale yi def man ànduma ci 3 pas yi xale yi def ànduma ci lu leer nag laa lay wax parce que du ma toog ay kii woo ma aw Pikine woo ma naamal nangama ki naan xam nga tamit du ma neex parce que man yéen laa am bu gën rek la wu na damay woo ñoom ko dégg ñoom xale yi ñëw xale yi vulgaire yi nga xam ne dañuy coppate ay xef di daw lu leer laa leen wax kon nag damaa bëgg nag mooy loolu ñoom xoolal leen ñoom ñu ngi doog a ñëw nan baara mbay rek xool lu muy joxe damay programme lu bees man lu ma wax lu ma def du ma ci delluwaat damay xalaat nit da ngay xalaat voilà